amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. bu loolu weesoo itam nag ma indi sama xalaat ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wax Moussa Diop nga xam ne bukki bu sàngoo deru bëy la mos a doon. arrogance ak di jaay sañ-sañ ak naw boppam ak yëg boppam jàpp ne Sénégal moo fi ëpp xam-xam lum ñàkk rek loolu ko xeeñ loolu ko jëlee ci Macky Sall nit ñi dañoo yaakaar ne wax ne d'accord mu ci 3e mandat moo ko jëlee ci Macky Sall déedéet sa arrogance moo ko fa jëlee ak yëg boppam rëy dijj gi ci moom dafa ëpp loolaa ko jëlee ci Macky Sall te Macky Sall nag moom dina nangu ku ko jaay lu ne ba mu des dijj ndax Macky Sall moom kuy dijj moo la gën a dijj moo raw dimbi kërëng maa ko wax. donc kon bu ñëwee tey deru bëy bi mu sàngoo woon mu xaw cee wuññi tuuti naan day attaqué Ousmane Sonko waaw dina xam ne mën naa ko opposant yaa ñeme yàlla yow ku amul base politique nan lay matee Ousmane Sonko opposant ku nga xam ne capable sax mën a détecter ci sa biir mouvement ku nga xam ne mën na jël sa liste. yow capable sax mën a découvrir ci sa biir mouvement ku nga xam ne sérieux na ba mën a indi sa liste nga mën ko déposer ndax di ko jox ay ñoxor xopp yoo xam ne dañuy fuyute ak moom bu def ko jotee dootu leen gis mayi la ñuy def dugg àll bi nga ñëw fii naan yow capable nga mat nga Ousmane Sonko mbubb ak tubay yaa ñeme yàlla sa bopp nga bëgg a toroxal rek waaye yaa gën a xam ne matoo sax Pastef yow sort njiit laay sax matoo ko Pastef may wax ngay def lu fii allez ñëwal ñu ngi lay xaar ñëwal ci terrain bi fii nga ñuy fekk tappale ga nga nekk woon Dakar dem dikk loox mbóot ya nga fa def li tax nga dem collé ak Barthélémy yow yaa ak Barthélémy Dias xam ngeen nit ñi dañoo fàtte seen problème mu terrain boobu dañ ko fàtte kenn da koo fàtte yow nga dem dagg terrain bi nekkoon ci Dakar ci loko Dakar dem dikk bi nekk ci VDN bi ci côté këru assurance boobu ñuy wax Askia la suma juumul ak crédit mutuel bi nekk foofu ci VDN bi avant nga yegg Sonatel bu bees bi nekk foofu nga dem dagg ko jaay ko Dakar dem dikk la nga fa def mu ngi fa tegee ni yàq bu naqari jël sa genn wàllu famille yëpp roof leen fa pour yaa ngi doon ut base politique yaa ngi doon ut kii yu dëgër am ay soutien yu dëgër ëllëg boo duggee ci langue politique comme ni nga ko bëgg a defee ni yow da nga yaakaar ne mën ngaa réer nit ñi yow la nga def Dakar dem dikk mu ngi fa tegee te yow Dakar dem dikk yaa gën a xam ne nouveau directeur bii laa du bàyyi sax waxuma ki fa jógee de yow sax dañ lay toppaale bu soobee yàlla na nga xam ne audit yëpp mu ngi ci yoon nga ñëw fii di jaay naan PCK c'est-à-dire yow juboo setoo ragaloo yàlla rëy nga amoo xam-xam bëgg a fat ne yow Macky Sall fekk la France ngay liggéey mu nax la meeb la indi la Sénégal sànni la Dakar dem dikk ah nga ñëw fii nga nekk fa bëgg koo fontoo mu dagg sa doq sànni ca àll ba mu buddi sànni ca àll ba nga ñëw fii naan da nga mat nga Ousmane Sonko mbubb ak tubay yaa ñeme yàlla yow matoo Ousmane Sonko 15 laa la wax te ñoo ngi fii di la xaar waaye mu ñëw fii di jéem a essayer forcer di jéem a yow man ñu ngi lay xaar parce que yéen ñii ñëpp li may wax rek yéen ñii ñëpp Barthélémy Dias nekkoon sa ginnaaw seen ginnaaw yow sa caution ci élection législative yi ñu génn sax Barthélémy Dias moo ko décidé woon a joxe bu waaj a dawtoon sa liste yow ak Abdou Karim Gueye man maa wax loolu te kenn du ko dindi Abdou Karim Gueye mu ngi sóob naan def naa après benn volonté joxam xaalis après moo dem ñu ne ma close nañ affaire bi day sóob Barthélémy Dias moo ko jox 10 millions xaw ma 11 millions yi mottalee par rapport ak lim ketoon ñu nekk fii di def semblant yéen mën leen ñu réer parce que xam nga Pastef moom nit mën na def lu nekk waaye réer ko ci biir dëkk bi wala réer ko ci biir système bi mëntu nekk parce que seen papa Macky Sall seen kilifa yéen ñëpp Macky Sall moo ñu mëntoon réer asuma ak yéen ak force yi mu amoon ak yëpp allez waay man xaw ma kan ci yéen moo ñuy jaaxalate fii ci langue politique gi Pastef yéen kenn ci yéen jaaxaluñu parce que yéen seen kilifa Macky Sall lañ jàpp ñun di dóor di ëlbati di sotti ndox di dóor di ëlbati di sotti ndox di dóor di diri di watat ba mu xëy waxal boppam ne doyal naa sëkk ci mbir yi asuma la ak yéen ñu football mu jàll Maroc daa di fay tag ngeen ñëw tey bëgg a laccax fii ne da ngeen ñuy yéen mun leen yéen ñun lijjantewuñu leen sax yéen matu leen ñi sax tubay matu leen ñi sax njiit laay Macky Sall fii la taxaw waaw bu ngeen bëggee mandat da ngeen koy ñaan ñu ne ko suñ mandat ñi moom nga naan ñaan yaa ñeme yàlla ñu jàpp duma di dóor di diri di sotti ndox di ëlbati ba mu doyal ba mu waxal boppam ne doyal naa sëkk ci mbir yi ñu football mu jàll Maroc ñu ñëw ak moom mars événement mars 2021 waaw
duma ba tabaarakallaahu duma ba fépp di métti ci yaram bi mu ne dana jël revanche ne ñu da ngeen maa bettoon dem ñaajo da ngeen ma dem ñaajo naan da ngeen maa bettoon li fi amoon du fi amaat ñu ñëwaat événement juin 2023 ñu jàppaat lapp ba mu nooy Macky Sall yéen seen papa seen kilifa ci politique rek war moom xam na kan mooy Pastef yéen a fi xamul kan mooy Pastef yéen ay lappi dof waaw la daloon doom jaag kii ba rek ba waaja ak doom ja rek ba mu génnee ñëw fekk doom ji di fooyee bakkani gaynde gi dafa ñëw jàkkaarloog moom rek daal di daanu sedd guy moom bàyyi ji waaw gaynde gi ne gone gi billaay wallaay yow xamoo ma ndeke lii tax nga ñëw di luqati samay bakkan kee moo ma xam waaye yéen xamu leen ñi mais Macky Sall moom xam na ñun ñooy kan moo tax gis ngeen ñaari date yii muy le événement mars 2021 ak événement kii juin 2023 ñaari date yooyu dañ ko war a defal symbole Sénégal di ko féete parce que muy bis bi nga xam ne ci la Sénégalais yi jàpp benn président bu arrogant ba mel ni Macky Sall dégg nga dictature bu mel ni Macky Sall duma dóor ko di ëlbati di diri ba mu waxal boppam ne doyal na sëkk ci affaire yi moo tax ñaari bis yooyu dañ ko war di féete Sénégal man maa ngi koy ñaan président wala Sonko ñu liggéey ci mook Diomaye ñu féete ko delloo ko askan bi delloo ko kii patriote yi parce que ñoo moom ñaari date yooyu parce que mooy date yi gën a symbolique ci xeex bi waaw parce que dictateur bu mel ni Macky Sall nga jàpp di dóor di ëlbati ba nooy ba nga xam ne moom moo doon wax mandat bu ngeen ko bëggee da ngeen koy ñaan ñu fekk ko ci mandat bu ngeen ko bëggee da nga koy ñaan ñu lànk ñu ne ko ñaanañ ko suñu yëf la di dóor di ëlbati ba mu ne woy nangu naa doyal naa sëkk ci yëf yi doyal naa sëkk ñu koy pësi naan ko non déet bul wax la mu ni si dama koy wax doyal naa sëkk ci mbir yi kon tey ñu jën ay Moussa Diop xaw ma Moussa lappi yéenay ñëw fii di ñu jaaxal dem leen ngeen toog yéen ceeb bu sew bi rek yéenay nekk fii dof parce que xamu leen li xew waaye seen ponkal yi ñoom xam nañ li xew baax xam nañ kan mooy Pastef ñu ngi leen di xaar ak ku mën a doon ñun dañoo soxla ceeb bu sew bi